siyaata di ñaanal jàmm. C'est que man Naby Vision su ma gisee télé yi kenn ku nekk taxaw di diiru ne du fay impôt dañ may jaaxal lan moo tax du ngeen fay impôt daa am ñu ngeen ko seqal ñoo xam ne xamu leen ko ñii nga xam ne ñoo yor gouvernement bu bees bi ñoom ñëpp affaire fiscale la ñu jàng xaalis la ñu xam. Patriote yoroon nag li nga wax duñ ci d'accord ak yow quoi nañ dimbale TFM déedéet amul benn télé sénégalais bu ñu fi war a dimbale dañoo war a fay xaalisu askan wi ñu jël am réew mënoo faa nekk di liggéey te doo fay lempo ñun ñii nga xamante ne ay businessman di taqale lañ dañuy fay patente chaque an télé yi nekk fi di dajale suñu xaalis di am ay milliards bañ a fay loolu du dëgg lii moo lay xamal ne bëgguñu réew mi barki alxuraanu karim bëgguñu réew mi tey bëgguñu réew mi suba dañuy jariñoo dëkk bi waaye jariñuwuñu dëkk bi na ngeen dem am fayit yéen ñëpp bu la neexee télé yëpp dem leen am fayit waaye barki alxuraanu karim di ngeen fay gouvernement bi demal ba susko bu ñu génn 40 milliards teg ko ci te ëpp na sax loolu TFM rek 20 milliards la yoreel état mais affaire du caaxaan yooyu loolu mooy lan loolu ma ne tey télé yi bu fekkee dañoo dem am fayit du président de la république moo ko yóbbu am fayit xam nga lan moo ko yóbbu internet bi téléphone yi moo tax su ma gisee koo xamante ne da ngay liggéey télé di tiitaru da nga may jaaxal lan mooy télé yow nga mën a yor téléphone léegi wax ci léegi partout dans le monde xam li nga wax ngeen nekk télé di tiitaru te ku ci tiit dee yoru leen xaalis yoru leen lu ngeen lekk di tiitaru di fenal nit ñi rek barke alxuraan li fi amoon dina jeex di sosal gor ñi di fenal nit ñi guddi ak bëccëg te dara du leen ci fekk loolu gasi loolu jeex na jubal jubante gi dafa leer président ñu ngi leen di ñaan ci barke Muhammadu Rasulullah bu leen bàyyi ay TFM ak ñëpp nañu fay xanaa da ngeen a fàtte TFM jamonoy manifestation bi mu amee fii jeunesse bi di dee nga xam ne partout dans le monde ñu ngi wax li xew Sénégal TFM ne moom gisul dara di firi ay gént fi la ñu fekk di firi ay gént di dig ay métti alors ñoo ñëw wàcc ngeen ameel xaalis askan wi ngeen ne du ngeen ko fay booba ndur ngeen ne du ngeen fay da ngay fen ñun contre lu ñu leen yéen parce que ñun ak yéen ñoo maanaam dañ leen a gën a bëgg réew mi rek liñ ñu d'accord ak yéen daal mooy dañ leen a gën a bëgg réew mi te gëmu leen na dañ leen a gën a bëgg réew mi moom képp ku fi lekk xaalisu askan da nga ko génne yéen ay kan xaalisu réew mi ku ko lekk di nga ko puub génne ko far la force fay leen lempo yi Sénégal normalement saako ceeb waroon na fee mën a dem bay jar 10 000 francs li tax loolu mooy lempo yi nga xam ne da ngeen koo am bañ koo fay bu ngeen ko fayoon ñu subventionné dund gi barki alxuraan ceeb day wàññeeku suba te nday sunu xaalis bi lekk ko ba pare kenn ku nekk saa boo xëyee di génn ay journal di fennaan ceeb daa yokk fay leen nday bor yi ceeb wàññeeku bu leen ñu fontoo moomu leen sénégalais yi moom leen askan wi am leen respect ci sénégalais yi dafay xaalis sénégalais yi bu leen fontoo nit ñi de. salaam gars yi boobu Ndour de nee na impôt bi moom fay ko tëj télé bi lañ yemale parce que amuñu ko ba koy fay nee na salaire yi rek problème la te dans les normes on travaille pour gagner mais on travaille pas pour perdre. li ma mënul comprendre moom naka nga mën a recruter ay nit di leen fay ay salaire yu baax parce que TFM dégg naa moo fi gën a baax salaire te bu weeru deewee télé bi gars yi di liggéey mënut liggéey lañ leen di fay nga dem ci Youssou Ndour mu jël xaalis jox la nga fay employé yi. Naby Vision. première question bi mooy maanaam employé yi nga téye di jël sa doole di leen di fay ban intérêt nga ci am. deuxième question bi mooy problème bi yéen depuis 10 ans et wala lu ko ëpp yéen a ngi doxal télé bi mu ngi fi. lu tax problème bi feeñ bi Macky Sall demee ak ban taxawaay la Macky Sall amoon ci télé bi loolu mooy ñaareelu question bi ñetteelu question bi mooy li nga leeralul mooy li waral problème bi yëpp bu dee problème bi dëgg la TFM lu ko dal rek bëgg a sacrifier yeneen télé yi moo ko yóbbee ku yor sa journaliste bu baax nga dem débouché ko yokkal ko salaire boo xam ne day obligé bàyyi fi mu nekkoon ñëw ci yow animateur noonu di jël ay nit ci yeneen télé sax di leen yóbbu frigo ngir la loolu ngir lan la booba man dama laa xaw a bëgg trop parce que da ngaa dëgg quoi mais fii nga génn démb moom pour ñàkk a fay impôt gi moom du tegewul fenn voilà te yéen dégg naa da ngeen cee bari li lool léegi nag président yu njëkk yi dañ leen daan baal impôt yooyu ngir ngeen leen di xalamal yàlla dogal nag régime bu bees ñëw boo xam ne soxlawuñ ñu leen xalamal est-ce que di ngeen mën a déggoo démb nee nga président dafa war a jàppale presse même yi ko contre. Naby Vision. presse yi ko contre da leen a war a bàyyi ñu exercer seen métier normal librement mais waru leen a jàppale kenn du jàppale sa noonu bu loolu d'accord ma ci. salaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziar di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay seen xarit Fall Paradise
dama doon déglu benn vidéo mel ni dama ci dégg mel ni Bouba Ndour di am wax yi muy wax ci wàllu fiscalité yi nga xamante ni ñoom la ñu war a fay. xam ni 12 ans yi nga xamante ni président Macky Sall mi ngi ko nekk ci pouvoir bi yëpp ñoom dañoo bootoon ci ginnaawam rek yor askanu Sénégal bañ ko fay pour man sama gis-gis bu gàtt. ba tey nguur gu bees ñëw nag maanaam impingale leen ku ci nekk li nga yoraloon Sénégalais di ko joxe ñoom ñu taxaw commencé toog di victimiser wu di wane ni ñoom yoruñu nangam maanaam di expliquer daal. Naby Vision. démb ak barki démb dama doon gis ci ñoom seen télévision bi ko doon tagg tellement di wax ni sax ñoom balaa fin du mois ay côté de 25 dañuy fay seen salaire. wan ni ñoom ñi ngi teg seen i employé ci ay conditions yu normales télé mi ngi liggéey mi ngi sonnul amul ay jafe-jafe xam nga yëpp ñoom ñu ko daan toog di ko wax seen plateau. ba tey nag bi gouvernement bi ñëwee ñu impingé leen ci ay fiscalité yi ñu war a fay. ay impôts yu bëri yoo xam te ni daanaka moom ñooñu sax su ma dégg ñoo xaw ma jege nañ 12 milliards xaw ma qu'est-ce qu'il y a su fekkee 12 milliards dama naan kon 12 ans yi Macky Sall toog ci réew mi yëpp fay ñu ko année bu ne 1 milliard la kon. léegi loolu yëpp ñu dajale ko war ko jox sénégalais yi ndax li waraloon te say sénégalais yi di dugg ci gaal yi sénégalais yi di sonn di ambulance sénégalais yi tey doon ay manœuvre sénégalais yi doon leneen ak leneen mën naa ne ñoom bokk na ci ñi leen ko teg. te tey li nga xamante ni dafa waroon delluwaat ci askanu Sénégal tey ñu naan ceeb bi dafa yokk location dafa seer dund gi daa seer lu nekk courant facture lu nekk ñu andi dafa seer ñoom bokk na ci ñi ñu ko teg ñoom seen média yi nii tey te média yooyu démb ak démb ñoom ñoo toogoon pour fas yéene pour sacrifier Sénégalais pour seeni intérêt personnel. Naby Vision. pour seeni intérêt personnel ñoom na seeni gafaga di gën a diis gafagay Sénégalais di gën a beesew di gën a jëm suuf loolu nag dañ leen bëgg a xamal ni jeex na ci mim réew. ku ci yoral Sénégal lu toll ni tarfatal ay nit di nga ko fay wala nga dem toogi say mbokk barki Seexul Xadim ndax golo di bay baaba dundee dafay jeex golo di bay baaba dundee jeex na Sénégal pour mu clair et net muy Bouba muy Youssou Ndour muy Bougane Gueye Dany muy ba ci femme bii moom 7TV nga xamante ni moom ku gënoon promouvoir ñi fi nekkoon dinañ leen jàppale pour ñu continuer moom ci la bokkoon ba barki démb leen Macky Sall di convoqué palais pour ñu nekk fa di gi mën naa leen baal naa leen lii baal naa leen la loolu du Macky Sall ko moom du bàyyi Macky Sall ko moom du ndayama ko moom alalu sénégalais la te di yéen ko fay ci nii wala ngeen fay ko ci naa barke Serigne Bamba dañu leen nii ñun ñoo leen di liggéeyloo ñun ñoo leen fal du ma sàmba du ma demba te li leen wax dinañ ko def barke Cheikhul Khadim kon alal jooju nga xamante ni ñoom du seen alalu baay du seen alalu maam alalu sénégalais yi képp ku ko yor di nga ko gax di nga ko génne pour mu leer jarul a fayit ak jarul ay employé ak jarul nangam sangam ndax golo di bay baam dundee. Naby Vision. waaw salaam mbokku Sénégal damay def vidéo bi tey di ko adressé kii nga xam ne moom mooy Moustapha Guirassy muy jëwriñ bi nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci jàngu ndaw ñi muy le ministre de l'éducation nationale di la wax ne Moustapha Guirassy yow responsabilité bi nga am devant l'histoire benn ministre amu ko ndax ñu war a soppi xar kanamu Sénégal véritablement tey seen destin ci sa loxo la ko yàlla teg tey yow yaay définir ñoom yan façon cadre la ñuy doon yan façon ingénieur la ñuy doon yan façon doomu aadama la ñuy doon yan façon patriote la ñuy doon et nous sommes à un tournant décisif de notre histoire à un point culminant yow nga war cee jouer rôle bu essentiel bu capital damay ñëw ci benn point monsieur le ministre tey boo jëlee tey l'anglais tey Sénégal sunu doom yi dañ leen di jàngal anglais collège 6e jàngal leen anglais 5e jàngal leen anglais 4e jàngal leen anglais 3e jàngal leen anglais seconde jàngal leen anglais première jàngal leen anglais terminal pratiquement 7 ans juróom-ñaari at ñu jox la xale bu ndaw boo xam ne xelam neex na mën na absorber lu ne juróom-ñaari at nga koy jàngal làkk boo xam ne au final du ko dégg du ko làkk ndax jàpp ngeen ne loolu xel attan na ko et pourtant loolu moo am Sénégal tey ñaata sénégalais tey ñoo nekk ci business dem Chine dem Dubaï dem Arabie Saoudite dem États-Unis am problème mu langue am barrière u langue te pourtant ñooñu de jàngal nañ leen pendant 7 ans anglais
boo ñëwee fii au niveau de la France c'est le même système maanaam système bi nekk fii lañ jël exporté ko yóbbu ko Sénégal ndax xale français yi nekk fii ñoom it dañuy jàng anglais pratiquement 7 ans léegi sax CM2 la ñuy commencé 8 ans mais au final dégguñu anglais mënuñoo làkk anglais au final ñoom français yi nag bu ñu ko defee ñoom dañ koo def sciemment ndax ñoom am nañu les moyens techniques am nañu les moyens financiers am nañu les moyens intellectuels pour fexe ba seen doom yi ku ci ñëw terminal dégg anglais am nañu moyen bi mais nanguwuñ ko def lu tax parce que buñ ko defee day rey la langue française te ñoom gis ngeen ñoom ñu ngi def la promotion de la langue française avec la francophonie di ci investir alal bu baree bari kon ñoom xam nañ ne seen doom yi bu ñu déggee anglais maanaam lu muy rey moo bari parce que livre yu gën a baax ci àdduna bi c'est en anglais kon ñoom dootuñ ko jënd en version française version originale lañ koy jënd film yi gën a baax yi ñuy gën a seetaan ci àdduna bi c'est en anglais kon ñoom dootuñu seetaan ay film en version française version anglaise lañ koy seetaan langage informatique c'est en anglais maanaam àdduna bi pratiquement Naby Vision ci anglais maanaam la lépp pratiquement boo xoolee di dox kon seen doom yi bu ñu déggoon anglais mais forcément day rey la langue française et puis derrière la langue y a même une économie de langue te économie boobu da koy rey wax naa leen ko fi livres yi nga xam ne dañ koy traduire en français maison d'édition yi film yi nga xam ne dañ koy traduire aussi en français maanaam am na benn économie bu nekk ci ginnaaw mais ñoom c'est même pas l'aspect économique mais ñoom c'est-à-dire ñoom pour garder seen culture garder seen langue moo tax bugguñu seen doom yëpp dégg anglais sauf ñi nga xam ne ñoo nekk dans les grandes écoles ay HEC Polytechnique ay Mines ay Centrale ñooñu moom dañuy dégg anglais parce que seen waajur yi dañuy def le tout pour que ñu dégg anglais sax avant ñuy dugg bu ñuy def prépa avant ñuy dugg dans les grandes écoles mais ñun du enjeu boobu posé wuñu problème. Naby Vision kon ñun lan moo tax mënuñoo changer suñu programme bi lillahi wa rasuli fexe xale yi waxuma la sax terminal mais bu ñu eggee seconde commencé làkk anglais lan moo ñu tere changer programme bi moo tax ma ne la Moustapha Guirassy yow li ñu la dénk mooy ministère bi ëpp doole bi ëpp solo moom lañ la dénk ndax balaa Abdourahmane Diouf bi nga xam ne moom moo yor l'enseignement supérieur yow yaa ko war a jox yow ay xale yoo xam ne jox nañ leen formation boo xam ne bu ñu yegsee foofu loolu moom da koy yombal liggéeyam. L'histoire te regarde Moustapha Guirassy Sénégal ñu ngi def ay dialogue national ay assises nationales ay assises de la justice te pourtant ñu ngi bàyyi bi ëpp solo muy l'éducation nationale kañ la ñuy def assise de l'éducation nationale kañ la ñuy changer l'éducation nationale changer programme yi def ay réformes yoo xam ne dafa méngoo ak suñu gëm-gëm def ay réformes yoo xam ne dafa méngoo ak li nga xam ne ñun moom la ñu soxla sur le plan politique sur le plan économique ak sur le plan culturel kañ la ñuy def assise de l'éducation nationale pour changer en profondeur li nga xam ne mooy programme bi kañ lañ koy def kañ la ñuy def loolu est-ce que ñun ñoo moom suñu bopp est-ce que am nañu liberté def boobu est-ce que souveraineté bu ñuy woote am nañ ko buñ ko amee lillahi wa rasuli dañ ko def kañ la ñuy jàngale parcours Cheikh Ahmadou Bamba xale yi xam ko kañ la ñuy jàngale parcours Omar Foutiyou xale yi xam ko kañ la ñuy jàngale parcours Souleymane Baal kañ la ñuy jàngale parcours Baye Niass kañ la ñuy jàngale suñu mag ñu baax ñi ak fu ñu jaar kañ lañ leen di jàngal xale yi ba xale yi maîtriser seen histoire xam ñooñu lan lañ doon xeex xam ñooñu ban taxawaay dañu amoon xam ñooñu naka la ñu nekkee woon ak nguur gi naka la ñu nekkee woon ak tubaab bi lan moo nekkoon seeni stratégie maam Kocc Barma kañ lañ koy jàngal xale yi ba xale yi maîtriser li nga xam ne moom la maam Kocc doon jàngale te muy sagesse kese di philosophie boo xam ne am na ay philosophes yoo xam ne sax ñu ngi bind ay livres li maam Kocc doon théoriser di ko wax ñooñu seen xam-xam eggul foofu ñun est-ce que ñun ñoo moom suñu bopp est-ce que ñun am nañu liberté dama lay interpeller directement Moustapha Guirassy xam naa ne nit ku dëggu nga xam naa ne nit ku am diine nga xam naa ne nit ku jub nga mais bu ñu amul courage yu def ay réformes bu ñu amul courage yu def ay réformes ci li nga xam ne moo ëpp solo ci réew muy njàngu xale yi muy la formation des jeunes bu ñu ko deful bu ñu amul courage boobu mais ban courage la ñuy am. Sénégal ñëpp xam nañ ne système bi nu mu demee nii du ñëpp ñooy am bac genn wàll gi duñu am bac je dis même les 2/3 duñu am bac après lan la ñuy def dañuy génn di taxawaalu et pourtant mënoon nañoo def système boo xam ne bépp élève bu ci egsi terminal di nga egsi ak métier nu ñu lay jàngalee maths jàngale physique jàngale anglais jàngale science jàngale histoire noonu lañ lay jàngale benn métier boo xam ne yaa koy choisir commencé ko en seconde wala nga commencé ko en 6e
booy egg si terminal fekk ne yow am nga sa métier boo amul sa bac fekk am nga sa métier boo génnee doo taxawaalu parce que da ngay liggéey parce que jàngal nañ le métier mais mënuñoo jël lépp rek def ko autour du bac soit da ngay am bac nga dem def étude supérieure amuloo bac nga génn dem di taxawaalu ji say parents bu ñu amul moyen bu ñu la fay les privé nga génn di taxawaalu ji pendant combien de temps ñu téye xale ci école di ko jàngal te mënuñu koo jàngal loo xam ne mën na cee daan dooleem. Il faut que ñu réformer li nga xam ne mooy le programme de l'éducation nationale programme bi mënul continuer nii c'est pas possible c'est pas possible. wala bu fekkee amuñu liberté boobu bu fekkee dafa am ay puissance yoo xam ne dañuy teg benn pression sur le Sénégal ba nga xam ne ñemewuñoo laal programme bi nañ ko wax interpellé naa woon Dame Mbodj sur la question de la langue anglaise. Naby Vision. mu ne ma ñoom yàgg nañoo bind ministère mais duñu am retour ñoom yàgg nañoo bind ministère sur le programme pour ñu changer ko mais duñu am retour. bu fekkee suñuy kilifa dañoo am yeneen kilifa ñu xam ko. Moustapha Guirassy yow laay adressé vidéo bi nous sommes à un point culminant te dafa am virage boo xam ne amuñu droit raté ko nañu woon adduna bi yëpp ne ñun dañoo souverain nañu woon adduna bi yëpp ne li fi nekkoon wàññi na moo tax assises yi nga xam ne moom la ñu war a gën a farataal def ko muy éducation nationale bu ñu koy def woo waa Tivaouane woo waa Touba woo waa Kaolack woo ne leen ñëw leen ngeen toog parce que il s'agit de nos enfants il s'agit de ñi nga xam ne ñoom ñoo war a yor réew mi ëllëg ñooñu lan lañ leen di def lan la ñuy sol seen bopp yan xam-xam la ñuy def seen bopp ñëpp ñëw toog ñu waxtaan duñu boddi kenn kilifa diine yi yónnee seen i représentant ñëpp ñëw toog ñu xool lan la ñuy jàngal suñuy doom. adduna dafa toll foo xam ne tey nit ki boo xamul sa histoire yow sa histoire boo ko maîtriser wul ngelaw bu ñëw dalay ëff manque de patriotisme bi nga xam ne moo nekk ci ñenn ñi mais c'est parce que xamuñu seen histoire xamuñu lan mooy seen histoire. Lat Joor ba muy dem ci xeexu Derklé mu leer ko ne bu demee day daanu mais Lat Joor dafa yóbbaale ay doomam mais loolu ban enseignement lañ ci mën a tirer. Imaginez làqul doom dafa jël ay doomam yóbbu leen Lat Joor ñoom ñëpp ñu ñàkk fi seen bakkan loolu day def patriotisme ci doomu aadama. Naby Vision. kon nañu am le courage de réformer notre